Yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. ñu ngoog passation de service bu doy waar moom moo am yéen a ko gis ñu ngi koy door a gis passation de service boo xamee ne ñii di takk der yi nag dañoo ñëw daal di fees teel taxaw mu doon loo xamee ne gulet ñu koy gis ci Sénégal ginnaaw ba nga xamee ne kii di njiitum réew mu bees mi fal nañ ko mu mel ne changement yi daal dinay bari lool waaye bile passation daal dinay doy waar ba nga xamee ne daal takk der yi daal dinañuy ñëw fees teel gendarmerie yéen a leen gis noonu mu doon loo xamee ne daal ñu baree bari nag lii ay reetaan rek la leen def ci bile passation service mosul am benn yoon mu doon loo xamee ne kay kenn xamul nag lan lay nuru ci koo xamee ne rek da ngaa waroon a nag sant daal di génn rafetal sa demin waaye mu mel ne kon fi mu toll nii li fi am daal dina nag ñaaw goo xamee ne ñu bari rek ñu ngi naqarlu bi la jëf nga xamee ne daal dinay xew ci Sénégal ci koo xamee ne daal yow da nga war a génn sa nawle dugg mu mel ne kon loolu moo fi mujjul am.